jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu yàggal fa ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba yëpp ci teg Serigne Bousso Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bousso bi ak mboolem njabootu Bousso bi yëpp rek ak ci kilifteefu Serigne Alhaji Fadilou Bousso xalifa Serigne Afia fondation Dialibatoul Marakhib bi lëkkale mboolem njabootu Serigne Afia Bousso yëpp ñooy am mbégte ñëwaat ci sous commission culturelle bi nga xam ne moo nekk ci biir fondation bi ci wàccaayu màggalu Serigne Afia Bousso gi ci ren ji mu war a doon alxamis dëppoo ñaar fukk ak juróom-benn ci weeru koor dëppoo le 27 ci mars 2025 waaye it ñu am ci conférence bu mag bu ñuy laytaayal boo xam ne ni naka jekk dañ ko daan def ci ren ji ñu jagleel ko Alxaji Mbàkke Bousso conférence bi war a nekk mardi ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor dëppoo ak le 25 mois de mars tey jii ñu ngi fii ci kanamu Serigne Alhaji Fadilou Bousso moom Serigne Alhaji Bousso Tamba moom Serigne Ibrahima Bousso moom Serigne Bousso bi ngir mu andi leen ay témoignage ci mag ñi mel ne Serigne Afia nan lañ daan jokke ak mbokk ak ki nga xam ne moom lañ ko dara jàll muy Serigne Mbacke Bousso ak mbokk mi mu bokkaloon rawatina Serigne Ibrahima Bousso mi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk lépp ak Soxna Awa Bousso ko defee mag ñooñu nan lañ doon jokke ak mbokk ak nan lañ ko dundale ngir ñun ndaw ñi nekk ci réew ñu mën cee roy ci mën cee góorgóorlu bu baax kon dañuy daal di tàmbali jox Serigne Alhaji Fadilou Bousso bismillah bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani wattamkin bokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ginnaaw bi ngi sante suñu borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi delluwaat di yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci Cheikh al Xadim di leen nuyu bu baax a baax a baax di sof samay kàddu ci kàddu yi sëriñ Murtada yi nga xam ne jiital na ko te mooy nuyu ak ziyaar ak ndokkeel Cheikh Mouhamadul Muntaqa Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo toogee jotaay Cheikh al Xadim ci weeru koor wu tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk di jaar ci moom di ziyaara ak ndokkeel mboolem kilifa yëpp kilifa yoon wi ak kilifa diini ji yëpp rek ak mboolem al aalam islami bi yëpp di ñaan yàlla mu may ñu woor ko ci jàmm te àggale ko ci jàmm te mu nangul ñu waaye itam di beral nuyoo ak ziyaar njabootu Bousso bi gépp ni mu ko defee rek ni mu ko waxee teg ko ci loxol suñu wayjur sëriñ Bousso bi mi nga xam ne moo toog a jotaayu maam sëriñ Bousso bi di ziyaar itam njabootu waa kër sëriñ Saag yëpp waaye di beral nuyoo it ak ziyaar sëriñ Alhaaji Fallou Bousso mi nga xam ne mooy suñu mag di kilifa kër sëriñ Afia di xalifa bi di ñaan yàlla yàggal leen fi ñoom ñëpp te dolli leen wér ak kattan ba ñu àggale seen yéene te rafet lu baax a baax jéego yi nga xam ne waa fondation Dialibatoul Marakhib di waa kër sëriñ Afia Bousso ñoo koy amal te di ko waajale di ko laytaaye bis boobu nga xam ne dañ ciy fàttali ko sëriñ Afia di ko ci ñaanal te yàlla def muy doon waxtu wu nekk ci koor gi muy lu am solo ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm di rafet lu baax jéego yi di rafet lu itam ni ngeen ko yaatale nga xam ne lépp li ngeen ci jublu rek mooy luy rafetal ak bokk ak luy tax ñi fi nekk di ay ndaw mën a xam démb maam ya ak wayjur yi nañ ànde woon ba mën cee roy loolu itam lu am solo la ngeen di ko tuddee ay kilifa yoo xam ne ay bokk lañu waaye di ay royukaay itam ren ji ngeen tànn Alhaaji Mbàkke Bousso muy lu am solo bu ko defee kon loolu dana laaj ñu fàttali rek ni ñoom mag ñoo ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu bari sox ko ci ñoom ñun ñi ak ñu mel ne ñun ñoom di yàlla dafa defoon ñu xam la leen boole woon te la leen boole woon mooy yàlla rek ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo dogal ñoom ñëpp ñu ñëw doon ay jullit waaye itam ànd ak sëriñ bi jaayanteeg moom soqi ko itam nag ci ñoo xam ne bi sëriñ bi ñëwagut naka jekk diine ak xam-xam ak njub ak ragal yàlla ak sàmm ak maandu moo mas a nekk seen dono ndax buñ nee Bousso bi ne Mbàkke ak ñi soqi ko ci ñoom ak ñi mel na ñoom ñëpp dañuy fàttaliku kon diine ak xam-xam rawatina nag njabootu maam sëriñ Bousso bi goog nga xam ne sëriñ Afia mi ak sëriñ Mbàkke ak ñiñ bokkal ci moom lañu soqi ko te loolu doy na ci rek firnde ne moom maam sëriñ Bousso bi lu jiitu muy samp kër dafa listixaar ñaan boroomam ne ko duma samp kër mukk di denc te
fàgguloo ma loo xam ne mooy lépp lu soqi ko ci man di doom muy góor wala muy jigéen day doon xejj ci suñu borom day doon xejju yàlla doon maanaam waliyu loolu yàlla nangul ko mu soog a samp kër loolu kon laytaay ju dëgër joo xam ne ndax boobu damaan ku ko mën a am boobu garanti ku ko mën a am ci suñu borom jàpp naan leneen lay ñëw ginnaaw ba itam day doon loo xam ne lam fay fekk dana ko mën a téye te dana ko mën a taw ndax buñ lay diw xejju bi yàlla la mooy koo xam ne nam war a mel ci njub ak ragal yàlla ak sàmm ak yëpp day daje ci moom ñoom ñooñi nag foofee rek lañ tegoon seen tànk moo xam ñu góor ñi la moo xam ñu jigéen ñi la tàmbalee ca taaw ya ba ci caat yi waaw te loola moo tax sa Sëñ Aafiya mi moom itam génnul loola ndax ni nga xamee ne Cheikhul Khadim daana wax ne sëriñ Bousso bi day dafa maa noppal ndax bu ñëpp defoon ne ma noppalu ndax ndab yi may jox bala mu ma koo jox da koy raxas ba mu set nga xam ne diw rek moo ci des te lépp lu mu am ci njaboot muy góor muy jigéen moom sëñ Bousso bi da koy jébbaloon sëriñ bi nga xam ne kon ñoom népp nuñ mel rek ginnaaw seen baay bu baax ba ci waajtaay Cheikhul Khadim moo ko def ci ñoom ñu nekkoon kon ñoo xam ne diine rek lañ xamoon ak xam-xam ak lépp loo xam ne luy rafetal itam nag seenub ànd ci wàllu jaxasoo bu rafet ak déggoo ak maslaa ak joxante cër ak nawlonte ak wormaalante loolu moom dañ ko daan dox di ko jëf di ko wax itam ndax ak bokk dañuy wax ne alali suñu borom la yoo xam ne bi ko suñu borom sàkkee xare ko ci turam yi nga xam ne mooy rahmaan dafa taxaw ci kanamu suñu borom mel ne ku am lu ko metti mel ne kuy ñaxtu suñu borom ne ko lu xew mu ne ko damay ragal soo ma wàccee ñu dog ma mu ne ko kaay dem wàcc képp koo xam ne jokk na la ma jokk ko waaye képp koo xam ne dog na la ma dégg nga ma dog ko ñoom nag dañoo xamoon bokk googee din yàlla boole woon bokkuk diine gi bokkuk taalibe gi ñu bokk sëriñ bi waaye bokkuk askan wi loolee dañ ko daan sàmm bu baax a baax ci mboolem xeeti anam yi nga xam ne ci dañ daan sàmmi ak bokk te loolu boo delloo ci mbindum sëñ Mbàkke Buso da nga ko ci fekk am na ci ay mbind yoo xam ne da koo jagleel sax loolu al uxuwatu wa sadaqa ak lu xeetoog yooyu ak bokk ak xaritoo ma ngi cee wax ne bokk na ci yi nga xam ne des na ci mën a jaare ba mën a defar ak bokk wala ba gën koo mën a rafetal mooy lu mel ne di seetante te mooy di nemmikonte maanaam ziyaara li nga xam ne mooy at tazawur wala al muzawara noo ko waxee baax dégg nga te loolu ñoom dañ ko daan def booba ku ne xam na ne ak seen jamono ak suñ jamono yi wute na booba ñoom ku ci daan dem di seeti sa mbokk lu ci bari da nga daan dox wala ngay war fas daanaka ña nga xam ne ñoo ko doonoon ay kii dëgg-dëgg ñu daan am fas yu baax di ko war waaw nga xam ne kon moyens yi boobu yombul woon léegi nag gis nañ ni moyens yi bare oto yaa ngi fii yëpp téléphone yaa ngi fii yëpp waaye daanaka na mag ñi doon jokke bokk moom day mel ne booy xool xaw naa doy waar kon nag baax na kon ñu delloo siwaat loolee léeg-léeg nga toog ba mu yàgg nga jóg dem seeti sa mbokk ngir yàlla loolu li ci ne ci tuyaaba kenn xamul lu mu toll beneen ba mooy daanañ maanaam joxante ay teraanga seqante ay teraanga muy muhaadaat toog ba mu yàgg nga yónnee sa mbokk dara seet ko donte xam nga ne sax la nga koy jox am na ko waaye nga wan ko ne ko rek yëg naa la fàttewuma la loolu ñoom dañ ko daan def bu baax a baax a baax a baax ndax tahaadu taxaabu sax la sëñ Mbàkke indi ca bi muy wax lu mel noonu wax ne su ngeen di joxante su ngeen di seqante ay teraanga ci seen biir day tax cofeel gi nga xam ne moo dox ci diggante bi te bokk gi lal ko cofeel googu day dolli ko kon loolu itam daanañ ko jokkee ak bokk daal loolu wolof naan ak bokk wax ak dox ak jëf moom la nga xam ne wax da ko daan dégg nga defar dañ ko daan wax ba mu rafet ba nga xam ne day defaru lépp loo xam ne jëf da ko daan rafetal itam dañ daan jóg jëf ba mu dégg nga ba mu rafet loo xam ne itam dox la itam dañuy jóg sol seen tànk dox ko wax ko ba nga xam ne jëf ko ba nga xam ne bokk dana rafet loolee moo doxoon diggante suñu maam yu baax yooyu nga xam ne tey jii ñoom la ñuy fàttaliku leen jéem a roy te yaakaar naa ne bu ñu dellusiwaatee ci seen njaboot ñoom dama leen a jëlale ci niñ bëggante woon ak niñ ànde woon ak niñ nawlante woon ci wàllu tuddante ay doom ak dégg nga wàccante ay soxna ak yooyu yëpp ba ci maanaam musaahara wàllu dégg nga gorowante yooyu yëpp dafa dem ba agsi ci jaboot gi loo xam ne ma des na cee joxe ay misaal yu leer yoo xam ne ndaw ñi mën nañ ko mën a xëy na bàyyi xel ngir mën cee roy
bu ñu seetee ci diggante njabootu sëñ Afia ak sëñ Mbàkke Buso mën nañu wax ne suñuy nopp xëy na loolu la ñu wax rek ngir mu doon exemple waaye sax nekkul lu ñu war ñu ngi jégalu ci sax ci maanaam tudd gi ñu koy tudd waaye xam nañ ne ci wàllu sëy ak ci wàllu gorowante lu fa yaatu la lu fa am solo la mën nañ cee joxe misaal tey jii boo demee kër sëñ Mbàkke da nga fa fekk ay sëriñ sëñ Afia yoo xam ne seeni waajur yu jigéen sëriñ Afia moo leen meññi mën nañ ci tudd suñuy bàjjen yu mel ne soxna Aminta mi nga xam ne doomi sëñ Afia la te mu demoon kër sëñ Mulaay moom sëñ Mbàkke Buso ba am fa njaboot gu baax gu tedd ku mel ne sëñ Modou Mulaay ak sëñ Sadex loolu itam misaal la ci waaye itam ku mel ne bàjjen say mi nga xam ne moom itam doomi sëñ Afia la moom it ñëw na kër sëñ Mbàkke Buso ñëw ci kër sëñ Asan macha allah ba am fa njaboot gu baax gu maandu moom itam gu bari xam-xam du doonte sax xam naa ñu ñaaw lañu ci xëy na ñenn ñi muy ku mel ne soxna maam Faate ak soxna maam Moussa ak sëñ Cheikh ak sëñ Fallu ñooñu nga xam ne ñoom itam wax dëgg yàlla ku leen tudd rek xam gis ci ñoom baax ak yiw waaye mën naa sax dégg nga yemul foofa boo demee kër Baay sëñ Njaaña Buso moom sëñ Mbàkke Buso dama fekk bàjjen Marema moom sëñ Afia moom itam mu am fa ku baax wala mu am fa ñu baax te bokk na ci almarhum sëriñ Bachir Bousso mi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko njëggal ak yërmande ak ñoom bokkal loolee mën naa wax ne yemul foofa ndax it boo demee kër sëñ Afia itam da nga fa fekk njabootu sëñ Mbàkke ay sëddi sëñ Afia yoo xam ne sëddi sëñ Mbàkke la ñuy doon te yaakaar naa su ma ko tuddee soxna Asma moom sëñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne mook sëñ Baaxir ñoo bokk lépp sëñ Baaxir Bousso moom it moom moo demoon sëñ Mbàkke jël ko jox ko doomi sëñ Afia muy suñu baay Serigne Cheikh Bousso Fatikani mu am fa itam njaboot gu baax a baax ku mel ne sëñ Moustapha te nga sëñ Alaaji ak sëñ Abdou mi nga xam ne mi ngi ko tudde woon sëñ Abdou borom dër bi ndax ku ne xam na seen diggante ni mu demee woon bi sëñ Abdou dégg nga borom dër bi bëggee borom xam-xam bu ko jàngaleel alxuraan xam-xam ca dégg nga Daaru Rahman te ñu gis sëñ Mbàkke wax ko sëñ Cheikh Bousso Fatikani mi la ko booleel te fekk na sax lu jiitu loola sëñ Cheikh jaar ci loxoy sëñ Mbàkke ci wàllu jàng xam-xam waaye jaar itam ci loxoy sëñ Mulaay sëñ Mulaay jàngal ko lu bari ci xam-xam maa ngi tiim nii ay xasida yoo xam ne sëñ Cheikh moo ko def ci sëñ Mulaay mel ne taalibe bi wala boog dongab daara boo xam ne da ngay jox sëb sëriñ àllarba te di ko joxe ci xam-xam ndax moom shaa'ir la woon bu ràññeeku bu mën a way am na ci xasida goo xam ne mu ngi koy wax naan ko ala ayyuha tilmiidu fekk day wax ak boppam ngir di soññi boppam ngir mu mën a jóg tagg ki nga xam ne mooy ustaazam dégg nga di sëriñam ci wàllu jàng naan ala ayyuha tilmiidu yaa saaxi yaa rajul alayka hadaaya madxi cheikhika fi l ajal waaw yow mi nga xam ne yaay dong bi daal wala yaay taalibi bi yow mi nga xam ne yaay sama àndandoo yow waa ji maa ngi lay xamal ne war na la ay addiyay tagg yoo xam ne da nga ko war a tagg sëb sëriñ te nga bañ koo yeexe bañ koo maanaam mu doon loo xam ne da nga koy gaawee daal ci teg ne fa xidmatuhu awla wa illa fa matxuhu xaqiqun fa sib duna tasawufi wal kasal mel ne kuy wax ak boppam di soññi boppam di wax ne kii nga xam ne mooy sa sëriñ bii di sëñ Mulaay di nga xam ne moom ma dégg nga moo la jàngal nga jóg liggéeyal ko moo gën a yaay nga jóg liggéeyal ko moo gën a yaay lépp loo mën a def soo ko mënta liggéeyal kon nga tagg ko tagg woo xam ne da ko yeyoo lool kon nag nel bëreet jóg buural jóg te bañ a niigal te dégg nga bañ a tàyyel daal di tàmbali nag di ko tagg bi matxi sharifin saalihin gayri taalixi alimin xalimin qaidin lil ilahi jël waaw ci tagg koo xam ne sharif la ku tedd la ku baax la ku yiw koo xam ne maanaam du safaanub saalix waaye saalix la maanaam du taalix mooy safaanub saalix ku bari xam-xam lool ku lewet lool waaye koo xam ne day wommate jëme itam ci jëng boroomam ci képp koo topp xamidin raxibil kaffi mukrimi dayfihi wa jiraanihi ma zaala baxran walam yazal nee na ki may tagg sama sëriñ bi muy sëñ Mulaay moom sëñ Cheikh Faty kenn wax loolu ku ñu sant ay jikkoom la ku yaatu tenq la mooy ku tabe lool koo xam ne ku mën a teral ganam la ku mën a teral ay dëkkandoom la waaye moom day géej la goo xam ne naka jekk géej la ma sa doon ci xam-xam ak njub ak tab waaye tamit du deñ itam di doon géej ci yooyu ba mu demee ba ci kanam mu ne la in qiila man haada fa qultu l imaamu man abuhu imaamu nnaasi mawlaaya qul ajal mel na ne kon
tagg na fi sëñ Mulaay waaye tagg na fi itam waaye judi sëñ Mulaay muy sëñ Mbàkke ndax nee na suñ ma laajee ne ma kii ngay tagg di wax ci moom jikko yu baax yi kooku moom mooy kan ma leen kooku mooy ka nga xam ne imaam la maanaam njiit la ci diine ci xam-xamam ak léppam waaye itam mooy ki nga xam ne baayam moo nekkoon imaamu naasi moo nekkoon maanaam imaamu ñi nga xam ne jënga ñoom la jamonoon teel te kooku turam mooy Mawlaay daal di ko ñaanal ataala ilahu nnaasi muhayyaaka muddatan bi jaay xadimil murtada sayyidi rusul maa ngi ñaan yàlla bàyyi la fi yàggal fi sax xar kanam ñu lay xool nga yàgg fi lool diir bu yàgg ci daraja yi xadimul murtada lii du benn xasida rek xasida yu bari yoo xam ne sëñ Cheikh Boussa Assane moo ma ko baaxee fan yii rek mu yoo xam ne sëñ Cheikh Fatikani mii mu wax ne moo yoroon soxna Asma mii di doomi sëñ Mbàkke moo ko def ci sëriñam sëñ Cheikh sax mi ngi may wax ne ma sëñ Ibrahima Birkilaan ci boppam moo ko nettali ne ko keroog bi nga xamee ne moog sëñ Cheikh mii jógee nañu Mbakol jàng alxuraan ba bind ay kaamil biñ ñëwee ba andil ko sëñ Mbàkke di caa bëgg lool ba da leen yendoo teral ba noppi wéet ak ñoom ne leen yéen moom damay wéet ak yéen waxtaan ak yéen lu bare bari ci yoon wi ak ci bokk gi kon ko sëñ Mbàkke ko nawoon sëñ Cheikh la ñi ñëpp la nawoon waaye rawat sëñ Cheikh da na woon lool ba noppi amoon ci moom yaakaar loolu kon ci tënk rek dama doon joxe misaal rek ci jaxasoo bu rafet bi nga xam ne amoon na ci diggante ñaari kër yooyu te noonu nga ko mën a toppe ba ci kër yëpp itam nag ndax tey boo tuddee kër sëñ Afe léegi tudd nga sëñ Ibrahima Sonawa mi nga xam ne ñoo ko sëñ Afe ñoo bokk lépp loolu am na ko loo xam ne man mi mën naa ci doy seere ndax am na ko loo xam ne fekkee naa ko ci xëy na suñu waajur yi nga xam ne bi ñu fi jógee yàggut ci ni ñu ànde woon ci wàllu jaxasoo bu rafet ak wàllu dégg nga joxante ay cër ci kër yi ci seen i kër ci maanaam ci seen njaboot sànq tudd naa bàjjan say mi nga xam ne dafa bokk ci leeri sëñ Afe tudd naa bàjjan Marema soxna Marema ko walax ñoom ñaari ñooñu xamoon naa leen bu baax soxna Marema xam nga bi mu fi jógee yàggut même soxna Sayid xamoon naa ko bu baax waaye dañoo nekkoon xaritu sëñ Tamba sëñ Laagi Tamba lool sax soxna Sayid daan ñu fii lu bare soxna Marema moom yàlla dogal na moom dafa nekkoon jigéenub sëñ Tamba itam ba soxna yaa fàtti wàllu mii dëkk ci kër gi ma jàkkaarlul fii moo ko wàcce sëñ Tamba tuddee na ko doom muy Marema Kawlax mi nga xam ne soxna fàtti wàllu moomu suñu waajur woowu mooy yaayam kon loolu am solo la bàjjen say moom yi nga xam ne moom itam wax naa ni mu demoon sëñ Tamba nii soxna Marema demee ak sëñ Tamba noonu la demee woon nag bàyyi sëriñ Mbàkke bu so astukan moom itam wàcc daanaka mën naa xam ne xëy na su ma juumul soxnaam yi ci bari moo leen wàcce ba bàyyi sëñ Mbàkke tudd na ko doom itam waaw loolu itam di lu am solo loolee it daanaka boo ko xoolee moo wàcc ba ci ñoom ñooñu ndax sëñ Tamba gis naa ni mu fonke woon bàyyi sëñ bu Seylimaan ak bàyyi sëñ Abdou Moutalib maa ngi moom ànd nañ fi ay yoon am na sax ci njabootu sëñ Tamba gi ñoo xam ne bàyyi sëñ bu Seylimaan moo leen tudd moo leen jox tur am na ci kuñ ci mas di feralit ci kër gi da leen di yóbbu maanaam ci bàyyi sëriñ bi nga xam ne moo leen daan feral ba léegi loolu sax daanaka mooy wéy ci kër gi waaw képp ku fiy fer ci kër gi man maa wax ne nañ ko yóbbu ci sëñ Baara dégg nga mu feral ko kon loolu itam ngir jéem a roy rek seen taxawaay yooyee ba ci bàyyi sëñ Cerno waaw bàyyi sëñ Cerno asawalo moom diggam ak sëñ Tamba it xamoon naa ko bu baax a baax te loolu lépp maanaam day jëmmal relation diggante ka sëñ Afe ak ka sëñ Ibrahima xam ne ñoom niñ bokkee lépp noonu la seen njaboot bokkee woon lépp waaw xam naa ci ne soxna maam Awa Bousso mi nga xam ne sama maga bàyyi sëñ Cerno la ko sëñ Tamba njëkk a bàyyile booba lay dem kër Cheikh Seck ginnaaw bi nga xam ne mi ngi dem Gédé mi ngi dem Xaayira sëñ Basum sëñ Modou mu bàyyi la ko sëñ Moutalib waaw xam ne kon loolu itam waaw Baye Cerno it bàyyi la na sëñ Tamba doom defe naa soxna Jee Aysatu bi muy dem kër fii lañ ko muur ci kër gi maanaam sëñ Tamba léemu ko yooyu kon sëñ Moutalib laa yaakaar naa ne buñ ci doon joxe ay misaal mën naa yaatu lool ba tax na jàpp naa ne yoon wa nga xam ne moom la maam ya jaaroon te jaarale ci seeni doom muy suñuy bàyyi ñoom itam bañ ñëwee ci yoon woo rek lañ jaar te mooy ànd bu rafet di jokk bokk gi di ko waxtaane di seetante di nemmikonte di seqante ay teraanga di joxante ay cër ci seeni kër ak seeni njaboot loolu yaakaar naa kenn mënu ko wees ndax nit moom boppam la am ak njabootam ak xëy na alalam léegi nag bu fekkee nag yow la nga moom ki sa bopp yaa ngi koy jox sa bokk lam ca war a am
li nga am ci sa alal yaa ngi ciy jox sa mbokk la mu ci war a am li nga am ci sa njaboot itam yaa ngi ciy jox sa mbokk ci la mu war a am ci la mu ci war a am loolu yaakaar naa ne te ñoom dañ daan tudde ba noppi jël joxe ndax fi ne Marème mii ma la wax ni soxna ma mi ñu tuddee soxna Marème Kaolack bi mu ko tuddee da ko yëkkati jox ko nga xam ne moo ko yar waaw yooyu yëpp kon nit ki soo ko nawut ci jikko doo ko tuddee doom doo ko yarloo waaw maanaam doo ko tuddee doom doo ko yarloo kon ki nga naw ci jikko rek ak mbaax kooku ngay tuddee doom jàpp naa ne kooku it moom ngay yarloo sa doom ndax doom dafa jege way juróom lool loolu daal yaakaar naa ne sëñ Mourtala ku ko doon jàngat da nga ci mën a jëlee ay bind yu bëree bëri bu ko defee nag ñu xam ne jubluwaay bi rek mooy foofa mag ñi tegoon seen tànk ci lépp loo xam ne lu yàlla fonk lu ko te ak bokk ca ñu tegoon fa seen tànk yar ci itam seen njaboot ñoom itam ñu teg fa seen tànk ñun ñi itam di ay sët ak sëtaade yëpp itam foofa rek lañ war a teg suñu tànk jëm leen a roy xëy na mënuñoo dem ba mel na ñoom waaye roy gi ñu leen di roy ci seen doxin wu baax woowu seen doxin wu rafet woowu jàpp naa ne buñ demee buñ ko wàccul mën nañoo dem baraw suñu morom te jàpp naa loolu mooy jubluwaay bi kon loolu rek laa bëggoon a soññee sama bopp soññ ko ñi nga xam ne sañ naa leen a soññi ci bokk yi di rafet lu baax taxawaay yi ñaan yàlla nangu lépp te ñoom ñooñi nga xam ne ñoo jiitu te lépp ñoo ko waral yàlla dolli ci ñoom jéggal ak yërmande ngërëm te lu ñu tax ci seen barke itam te ñi fi nekk yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg ñoo jiite kilifa yi ñu yàgg ànd ak ñoom liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.